وسلم سلاما عليه يا دار وسلم صلاتنا على المصطفى وسلم سلاما عليه يا دار مرحبا تنسال بكيفا مرحبا سنقوب صليا مرحبا سنسال بكيفا مرحبا سنقوب صليا مرحبا تمثال بكيفا مرحبا سنقوب صليا مرحبا سنسال بكيفا مرحبا سنقوب صليا بين الله من زمان يقلم بين الله يعني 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 من زمان من الله جاء الغار للحق بذباب يقلم بين الله يعني من زحباب من الحق جاء الحق وللحق بسبب يقلم بين الله يعني من سبب من الله جاء الحق للحق بذباب يقلم بين الله يعني من زحباب من الحق جاء الحق وللحق بسبب يقلم بين الله يعني من سبب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى في غير مطلب وفزنا به لا إله إلا الله في وفي جلبا رجونا من المولى في غير مطلب وفزنا به في كل دفع وفي جلب رجونا من المولى غير مطلب وفزنا به لا إله إلا الله وفي جلبا رجونا من المولى في خير مطلب وفزنا به في كل دفع وفي جلب لقد دارك الذنب إن يتدلى
لنا يقنا به كل ذي نبات صار كنزا باقيا تبلغنا يقنا به المولى كل ذي نبات إنما دلونا وقفنا بمقدفة على خير جالب الوباء يبقى بمرتفع على خير من زر رجال بالوباء أنا بالأحداث نورا وخادنا إلا العاقب الجود والقرب في البعد والخرب أنا بالأحداث نورا وخادنا إلا العاقب الجود والقرب في البعد والخرب تباركنا الأحداث والساق والبلاء وتحت الذي فالجدب تباركنا الأعداء والنبات والبلاء بواولنا الخير ربنا بفرجل سكرنا بهم مما دنا دلاقيا بجاه الذي قد الدهبا سمرنا بمن هدنا دلاقيا بجاه الذي أغنى وقد عليه صلاة الله جلاله بأذابه عنا أفضل الإسباب عليه صلاة الله جلاله بأصحابه أنهار عليه سلام الله مدام مصطفى ومعلينا المولى أصحاب صحبه عليه سلام الله مدام مصطفى ومعلينا المولى بها عليه سلام الله مدام مصطفى ومعلينا المولى أصحاب صحبه عليه سلام الله مدام مصطفى ومعلينا المولى بها عليك سلام الله مدام مصطفى
لينا المولى عذاب ذهب عليه سلام الله المدام مصطفى وعلينا المولى إذا سبى ko am leen moom wóor ni yaa ko toog ko am leen moom wóor ni yaa ko toog ko am leen moom wóor ni yaa ko toog yëkkati sa ñaari loxo ci kaw ñu màggal sëñ Bamba borom gerte gi ñaari loxo ci kaw ñu màggal sëñ Bamba ca kaw ñu ko ko mel ni ko am leen moom wóor ni yaa ko toog ko am leen moom wóor ni yaa ko toog nit boo tooñee bu jéggal la dina la ko Mbàkke du tooñ nit te boo tooñee bu jéggal Ahmadu Bamba du tooñ nit boo tooñee bu jéggal la dina la ko ku jóg màggal sëñ Bamba yàlla nga tàggoog tànk yu métti barkeb sëñ Bamba ju leen màggal sëñ Bamba waay Bamba du tooñ boo tooñee bu jéggal Ahmadu Bamba du tooñ nit te boo tooñee bu jéggal la ko ka amul jaamu rango ka toga ndaw ci aw melo Bambe wolo sumbaate mari Bambe xaar na gëgëre kada bu di jox ña ila duguy ne gene kalem waa ba wane ci biir ci biir nga la ñu lu babula la jox la ko torola rëy mu fabula la jox la ko tolo la do rëy mu babula la jox la ko torola rëy mu fabula la jox la ko babula Bamba xaar baax ya jaqal na gaay bi yàlla yaa di buur taxawa dafi naat way baax ya yëpp buur dami wanda soppi leeni buur si woon babaay ci ku mu soppi ko daleen wóor mi babaay waane ku mu soppi ko ay ne leen woon mi babaay waate ku mu soppi ko daleen wóor mi babaay waane ku mu soppi ko Zahira su gaaya bi daa war ci naaru góor dëgg jëy waa Suleymaan la roy di góor déet bu jël waa Mbàkke def leen ay ngeen nag mu far ko di Mbàkke daaru ay di ñuy bëggee gaa ngay dem Tuuba te dawutil ba teegi ko ma ngay dem Tuuba te dawutil ba teegi ko ora ba wal si isaatu ma nga wuut Mbàkke jërëf anay war wali ci Mbàkke jàppoo xalam te nooy ni Bamba ay bur Yàlla Mbàkke du fëgal ku dogu bay janaay Bamba de ko Sele ko sudumul ba dee dem naa rijaanan yam noonu balen ba sudumul ba dee dama rijaan yamaatu ko ay faral na bi ya moo taajire gumba ràññeewul bu dee ba jëkkër leer ak la dem ya gindiwul borom xolu du gumba raw borom gëdi du feet yeral aji laata ma xokku marmaral di fu la wam ma doo ko ngir tumba yor di ko fu la wam doo ko ngir tumba yor di ko lil nak ci yónni gën ci guy doomi
وسلم كما يباي إبراهيم كيبا قاسم تخبر من بندك دوم آدمي عليه صلاة الله المدعو بقاتل مع الآل ولا ذاب يارا فخنك الآل ولا ذاب يارا فخنك ok mu ngoog jërë ngeen jëf سلاما عليه يا دار وسلم صلاتنا على المصطفى وسلم سلاما عليه يا دار مرحبا سالم بكما مرحبا سنقوب سنيا مرحبا سالم بكما مرحبا سنقوب سنيا مرحبا سالم بكما مرحبا سنقوب سنيا من زمان بين الله يعني من زمان مبين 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 الله يعني من زمان من الله جاء الغار للحق بذباب مبين الله يعني من زحباب من الحق جاء الحق وللحق بسبب يعقل مبين الله يعني من سبب من الله جاء الحق للحق بذباب مبين الله يعني من زحباب من الحق جاء الحق وللحق بسبب يعقل مبين الله يعني من سبب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى في غير مطلب وفزنا به لا إله إلا الله في وفي جلبا رجونا من المولى في غير مطلب وفزنا به في كل دفع وفي جلب رجونا من المولى
مطلب وفزنا به لا إله إلا الله وفي جلبا رجونا من المولى بخير مطلب وفزنا به في كل نفع وفي جلبا دلنا يقنا به كل ذي دابا وكان كنزا باخيا تدلنا يقنا به المولى كل ذي دابا مقدفا على خير لا جالب يبقى بمقدفا على خير من زر جالب القرب والقرب في البعد والقرب بالبعد والقرب في البعد والقرب رقنا الأحداث ساق والبلاء وتحت التي فالجدب رقنا الأحداث وولنا الخير ربنا بفرجل سرنا بهم مما دنا دلاقيا بجاه الذي قد الدهبا سمرنا بمن هدنا بجاه الذي أغنى وقام دابا عليه صلاة الله جلاله بعذابه عنا أفضل الإسباب عليه صلاة الله جلاله بأصحابه أنهار أبدل الإسباب عليه سلام الله مدام مصطفى ومعلينا المولى أصحاب صحبه عليه سلام الله مدام مصطفى ومعلينا المولى بها عليه سلام الله
دام مصطفى وملينا المولى أصاب صحبه عليه سلام الله ما دام مصطفى وملينا المولى بها سبا عليه سلام الله ما دام مصطفى وملينا المولى عذاب ذهبه عليه سلام الله ما دام مصطفى وملينا المولى إذا سبا ko am leen moom góor mi yaa ko toog ko am leen moom góor mi yaa ko toog ko am leen moom góor mi yaa ko toog nekk yëkkati sa ñaari loxo ci kaw ñu màggal sëñ Bamba borom jafe ñaari loxo ci kaw ñu màggal sëñ Bamba ca kaw ñu ko ko mel ni ko am leen moom góor mi yaa ko toog ko am leen moom góor mi yaa ko toog nit boo tooñee bu jéggal la dina la ko bàkke du tooñ nit te boo tooñee bu jéggal Ahmadu Bamba du tooñ nit boo tooñee bu jéggal la dina la ko ku jóg màggal sëñ Bamba yàlla nga tàggoog tànk yu metti barkeb sëñ Bamba ju leen màggal sëñ Bamba waay Bamba du tooñ boo tooñee bu jéggal Ahmadu Bamba du tooñ nit te boo tooñee bu jéggal la dina ko ka amul jaamu rango ka ko ba ndaw ci aw melo Bambe wolo sumbaake ale xam na gëgële dada bu di jox ña ila duguy ne gene kale waa ba wane ci bibu ci bile ngogo la ñu lu fu babula la jox jox ko tolola rey mu fabula la jox la ko tolo la ñu rey fu babula la jox ko tolola rey mu fabula la jox la ko Bamba xaar baax ya jaaxal na gaay bi dara yàlla yaa di buur taxaw la fi naat way baax ya yëpp buur baa dañu ànd baa soppi leen di buur si lu woon baba yi ci ku mu soppi ko ko da leen wóor baa waa ne ko soppi ko ay ne leen woon mi baba yi waa ci ku mu soppi ko war ne bambaay waa ne ku mu soppi ko Zahira si gaaya bi daa war ci naaru góor dëgg jëy waa Suleymaan la roy ci góor déet bu jël waa Mbàkke def leen ñu ay ngeen nag mu bar ko di Mbàkke Daaru ay di ñuy bëngee gaa ngay dem Tuuba te dawutil ba teggi ko ma ngay dem Tuuba te dawutil ba teggi ko ora ba wal si isaatu ma ko fuuta baatu jolof angay war wali ci Mbàkke jàppoo xalam te noo yay ni Bamba ay bur Yàlla Bamba du fedel ko dofu bay janaaw Bamba de ko boo sele ko sudumul ba dee dem naa rijaalam yam noonu belen ba sudumul ba dee dem naa rijaan ya baatu ko ay faral na bi ya moo taagire kumba ràññeewul bu dee ba jëkkër
leeral la dem ya gindi woon ma xol bu gumba raw borom gëdi du feet leeral aji laata ma xobu marmaral di fu la wam ma toog ngir tumba yordi ko fu la wam ma toog ngir tumba yordi ko lil nak ci yónni gën ci guy doomi aadama te mooy baay Ibrahima tey baay Maasime moo tax boroomam bind kuy doomi aadami alayhi salaatu bi xaatimi مع الآل ولا ذاب يارا بخنك الآل ولا ذاب يارا بخنك ok mu ngoog jërë ngeen jëf